لله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدي الله المدين إخوة الإيمان والعقيدة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكي في لجي نيونغي لين دي نيو غودينا غوديول ندغام نيونغي توك دي كوتال غودينا غوديول يال نانكو مانا موتلي man nak duma wax sax ci li Moussa don wax ndax tabarakallahu jombul ni ke deglu man nañ ko jeriño man damay wax ne limay sante yalla kérok biñu dajé buntu bolong yaakarna ne kaddu gi tam sir wax ci kérok ku fatelé ko waxna ko fa néna len juma ji Serigne Yahya momuko juma ji buñ ko xaré autorité yi nañu ñew ñun ni dëkk ci île yi ñu fexé ba taxaw ko bima koy wax defena xawna soro tay té ma ngi dañu wax né bo waxé kaddu genn tombé keneen mu wax la nga waxon rek xamane la nga wax dëgg la waye limu amé nak jombul yalla dimbalé nañu def na tawfiq té damay wax né lepp loy dox di ko dox mu té nga tok be sa mbokum julit dox ko mu soti sante ko yalla kon nak li sunu problème moy alhaji babu bima koy wax ne tuduna ko fa sax limay wax moy buñu xaar be kero gamu kaadu jot ku ci nek doora joxe sa tonu sima ko ndey tardé kon dañu wax ne buñ ci duggé ba lañu genn ci nawet bi xana liñu diggé kay ñu def ko ba lañu delu dem ziaru kaddu fekk jakaji na nong lolou mom amna ñu nopi li ñu noppé ñoko xam waye li ñu ñaan rek moy yalla nako yalla motali ñi am seen yene bu rafet yalla yalla motali seen yene tabarakallah dañuy wax ne lu bax fuñ koy fexé boko fekke rek man nga ci sante yalla may wax ne bis bi kenn rek lañ ci yaakar moy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam té dañuy wax né dembu bërepp bi melul won ni dembu bërepp bi melul won ni kon su fi melé ni amna ku tax té dañuy yalla yalla lañu tantal té ku yalla tantal yalla mustafa nga tanal té néna yalla néna moma gënal ñëpp ndax ma ko tanal sa bop mo tax ñu wax né tanal sa bop nit ci xam xamam bu gat ak par par lo dina tax nga tan ku tanul wala dit kon nak ki ñu tan moy mustafa mo wax ne tawassalu bi jahi fa inna jahi inda rabbikum azim bu boba neena bu fekke ne garab gi dafa nek garab gi maam yalla la neena nga am yite yu jot côté manu len ko jot ten be sen mbaxana di wad jël len ma def ma ab lonk duma faq duma daanu té lu ngeen ñottu jot ko kon sayyidna muhammad may sun wasila fi ñu def ci mo tawassalu bi jahi kon yal nañ ko mëna nañal yal nañ ci mëna tek sunu loxo guddi gi nak yal nako yalla barkel ndax becc gi barke na ba paré def nañ ko ren yal nañ ko def dewel buñ ko dédé yal na fekk ñu tal ko sëriñ bi tabarakallah xam nga dañuy wax né gor man ta wax bopam mo tax ngeewel ayul amna lo xamne soko waxe waxal ka so bop ñu de nga bëgg te fekk nak du lolu mais ñu wara wax buñ waxe jombul yalla mëna ci def barke ñun ni ko diggé nak nañu def li ñu diggé ñi nga xamne ton nañu ton sangam lañuy def nañ ko def ñun ñi fi descendi bu jamono joté ñu wax li suñu responsabilité nim ci tollu moy ku ci nek dërëm bo ci am def ko pourtant nak nit dem na tiwaawul ñu wax ne juma ji ñu koy tabax gor gui nek ku ci nek warna ci am compte bancaire man nako tabax keneen man nako tabax ci fami bi waye beug nañu talibé bu na ci dugal ci deureumam bu ëllëgé bu dé fekk ko fa kérok biñ fi togué njuga kébé jaar na fa fanwéri million la joxé ñu tok yagul jili mbay ñew joxé 120 millions ñu tok yagul serigne cheikh né joxé na 1 milliard est ce que lolu mënul tabax juma té ñako doon def ñeneen nga fay def lo xamné seen dërëmé lañuy tuti tuti seen yaakaaru adina ak alakhirah ci la nek kon di ci dess ñu fexé ba bu joté ku ci am juroomi saaku def ko ku am ñaari saaku def ko ku am fukki saaku def ko mais na jaar fi mu wara jaar lo andi jox yahya du ko jël parce que du rolam am na ñum koy bayel ñoñu ko wara jël nak buñ ko joté ño xam nu ngi koy def cherif ay atqana dafa ñew fi
gaay am ñuko yobul lettre mu leen duma ko jël bu jaarul ci loxo imam waaw bu jaarul ci loxo imam duma ko jël ndax lu ngeen ma defal terangala ci man mais sagu imam la kon nak nañ fex rek motuliko serigne bi nak li dess sa jaan wacc na nel nong rek tok kurus bo yor nak ñaanal la ca def jé ci loxo nit ñi bu boba ku ci lo ca man def ko ca jeexna kon nak ah imam musa li ngeen wax imam babakar tabarakallah imam sal neena dafa xawa soc waye dafa bëggon daw deuxième rek mais yo di soti wul bëgga daw deuxième la rek mais soti wul bo don tisoli sax jëlal microphone bi rek nga waxtat la ca def ñu motali ko dekkando mom sori wul ku ci nek gor ge dafa wax ne ko waaw bay nu may dekk ak nit mu ne ko la nga nangu de ko def la nga nangul bu ko def jeexna ke jabona fi yenotin ke jaberona ba fi notin afagatak wala jeexul kon nak gudal ko gatal ko yeb lima kal yeb da fay li nga nangul def ko li nga nangul bu ko def jeexna kon mel na ni yeb fi jeexna tak jabinum bam fi yomoten jabinu ba fi yamoten afagatak waaw yalla yalla botri guddi gi bali ci def ñu man ko def alaji badra la moma tabarakallah ci becc dafa ñew mané len tok len fi ci photo yi mu ne may ñu ko ñu tok fi ma ñew ci neeg bi serigne bi ne ma togal ci kaw ma tok fi mu wax ma wolof bu ma degul te deg ko it mu ne ma bes bu la ne togal fa nga wara tok nga tok fenen khatal nga ñafa tok mané lolu moy deug tabarakallah ibou saxu nak neena gor ga def na ko man xawma waliyu rek la xam fuyiw nek ma dem fa lolu rek la xam waye di waliyu la khutba yoyep ay wax ju bari la rek mais fuyiw nek nga dem fekke ko lolu rek doyna sik ak barke ñu nek wa urul ayni munaha lolu nak jaxal na ma man dal li wër beut ci la nek ndegam soxna nga ci adina bi man xaruma be urul ayni tabarakallah yoy yep di xetu wolof yo xamne suñ ko de wax da fay am ci ñun solo ci deg gi ngi koy deg kon nak nu mbassa nañ haq beccëk bi sotina kon guddi gi yalla na dakk ana serigne bi ñaan rek man xamna ni rek guddi na ba pare mu baal ji ak assalamu بسم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناظر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم تكمسنا بها يا الله في حقيقة الهدرة الحق قدره ومقدار العظيم الهادي ناثر الحق بالحق قاتم فعال لما يريد حضرة المرضية الصديقة الرادية وترهقنا بها يا الله إلى حضرة الفاتح القاتم وتكمسنا في محمدة الأحمد عدد الربوبية عدد الرحمن الرحيم مسليا عليه أزل الأزال أن ترهقنا بها يا الله إلى حضرة السيرة المطلقة الساسية حضرة الألوهية وحضرة الواهدية الأهدية تعالى عن ذلك هلوا كبيرا سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الله حي القيوم الله حي القيوم الله حي القيوم الله حي القيوم وأسألك يا الله يا رب يا رحمن منك بك من فضلك العظيم أن ترفعنا بها قياس العدل ومعارفها والنصايا وآدابها ومقضيتها معرفة صوفية عيانة أن تؤتينا خير الدنيا وخير الآخرة وما بينهما يا سجل والإكرام اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تعرفنا بها إياه